waajal lu bees tàkk macha allah. keroog ma gis la ngay soirée def lu doy waar waa sa soirée noonu lay mel lakk la wala xëm la wala ci lu dar la lool. loolu ci loolu xam nga lan la. loolu xooñ la. waa déggal lii. waa da ngaa juum. ëpp na lii du pirig. yow Ouzin pourquoi booy wax ak nit ñi di leen dóor yow ay sa dóoree nag bul dóor ay sa dóoree. ana Ouz sa doom day. Ouz mu ngi si jàmm mu ngi si biir salle bi. lan nga ñu fas yéene defal tey. tey toroxa ay daanu nag bëgguñu ay daanu. tey toroxa seetaan toj kaane pàccali moo rat. tey El Hadj Keita bu xewlee damay indi beneen Ouzin Keita laa indiwaat tey boo gisee tey boo ma xoolee xoolaat ma nga xam ne Ouzin Keita ma indi beneen style laa indi Ouzin Keita naturellement laa indi Ouzin Keita mi nga xam ne Ouzin Keita normal laa indi moo tax tey ma def département dressement ñëw fas yéene toj chaîne bi. mais damaa bëgg nga am loo leeralal Sénégalais coow li bari na sa dem Paris bi nu mu demee noonu. dañ laa refoulé. sama est-ce que doo leeralal benn yoon. man yàgg naa tukki du benn fan du ñaari fan. dëgg la kon tey ji man sama visa dafa mat macha allah. tey loolu xeetu bës la da na may yokkalaat tey ji ñi ma gëjoon dégg ñëpp ne maa déggaat Ouzin Keita da nga kaa refoulé damaa demoon tëgg li may tëgg ñibbi si waat Sénégal 10 jours laa fa def man kenn ma refoulé na yàgg naa tukki. ñu déggaat beneen audio yaag Mansour Balde. loolu du ma si wax. loolu dama doon ambiance te ma dugg si biir groupe WhatsApp di ambiance di wax daal samay xolam daal. ñu yóbbu audio loolu dara audio ay kaf la ay mbarak mas ba du sama noon du ma noonam. mais ngeen wax fa lu doy waar. ngeen wax fa loo xamante ni dafa vulgaire. non xuloo la sëñ bi man loolu dama si débat ndax li passé c'est le passé yéen journaliste garaaw ngeen mun ngeen dul mun ngeen fen maa ko wax. waaw jërëjëf amal jàmm. ok merci.